tangaas gi ci am ba waxaaleet ci mairie bu Ndakaaru bañ ko bëgg a yëkkatee journal Tribune nañu ci boobile ponk mu di ca mairie bu Ndakaaru Barthélémy Dias ne na jógul moo lànk kandaare demul fenn mooy maire bu Ndakaaru ba tey te loolee dara du ko dindi L'Observateur nañu Barthélémy Dias dal na waa Kanos ba noppi nag sànjaaf Ousmane Sonko ca conférence de presse démbam ba journal L'Info nañu moom kay li ko metti yépp lay yebbi démb nee na li xew ca mairie bu Ndakaaru du dara lu dul ak sàcc ndax ku fekk institution bu mel ne mairie de Dakar nga aki moo ko jël say force de l'ordre teg ci buntu ba ñuy tere agent yi ñuy dugg baa ñuy génn loolee ku ko def Barthélémy Dias nee na jël nga loo moomul te képp ku jël loo moomul ab sàcc mu dool ci ne xaalis bi ñuy wax naan dañu koo bëgg a génne ngir indemniser ci ñi lor woon ci manifestation yi du dara lu dul ay pexe yu gaañi teg ngir ngembal alal réew mi maanaam détournement de deniers publics Le Public Quotidien bi ne Barthélémy Dias dal na ci kaw Sonko compagnie ba xolam sedd waxati leen lool weñ wu ca dal de keneen ku mu rey ba mu dee wett ca conférence de presse démbam ba journalisé ko ne nañu mooy Diagne Ndiaye ci mbirum juróom-ñett fukki milliards yi ñu war a dugal ci organiser Jeux olympiques yi ca la doon wax bay xam ne gaañ ñoo ngi ciy pexe ngir dépenser ñaar fukki milliards ak lu teg ci ay billets d'avion ak lekk Barthélémy Dias ne te looloy jaaduwul mu dolli leen ci ne cër bu ma jox ndem si yàlla Ousmane Tanor Dieng moo tax du ma bëgg ñu may dégg ci yu bari waaye gaañ yi dañu ma puus ba ma sës lii quotidien nañu sës gu mu sës moom Barthélémy Dias moo waral mu ne dafay puus xeex bi ba waa bitim lay jote ci li mu fas yéene mooy internationaliser combat bi xaar nguurug Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mooy mbirum emploi ci réew mi ndax Public Quotidien mi ngi ñuy xibaar ci xëtam mu njëkk ne chômage bi dafa yokk ci Sénégal mu di xibaar bi mu